xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Barthélémy Dias daa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Sénégal gi ñu bokk waaye tamit daal di nekk ancien maire bu ville bu Dakar yëkkati nay ŋàññ daal di sonk bu baax premier ministre bii di Ousmane Sonko si li ni mel kii di Barthélémy Dias ne depuis ba Sénégal di Sénégal ba tey mosuñoo daal di gis ak premier ministre di jëfandikoo avion présidentiel bi comme nu ko premier ministre bii di Ousmane Sonko di jëfandikoo actuellement ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne Ousmane Sonko sëgam mu ngi ci pouvoir bi na daal di def lu ko neex waaye na daal di xam que ne bés dina daal di ñàkk pouvoir bi te ne bu ko ñàkkee keneen moo ko nam daal di uutu ci bopp réew mi te ne li ni mel bu amee ba noppi kii di Ousmane Sonko ak ku nekkut Ousmane Sonko te nga nekk ci gouvernement bi bépp tooxi duuna boo fi daal di amal bu lum tuuti li ni mel di nga ko daal di fay di nga ko fay Sénégalais yi ba mot sëkk waaye tamit kii di Barthélémy Dias yemul si li ni mel daal di nay xamalaat Sénégalais yi que ne lu mu waxoon démb moo ngi koy gën a dëggal tey te moom mooy que ne bis bu ñu ko tabee président de la république oto bu daw lu tolloog 5 ans bitim réew bu ñëwee ci réewu Sénégal dootu fi daw mais ndigal li nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina koy joxe di xamle que ne oto yu daw plus de 10 ans wala ñu daw 10 ans ca Europe mën nañoo dugg léegi réewu Sénégal ne li ni mel bis bu nekkee président de la république dañ ko fiy jëlee daal di ko fiy raxas ba mu set wecc ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan jël ndogal loolee xalaatut environnement bi nga xam ne du Sénégalais yi kese waaye àdduna bi yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.